yàlla dafa ne altine kuntum xayra ummat uxrijat linnaas pour lan ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billahi yàlla li tax mu ne yéenee gën gi xeet lenn moo tax te suñ ko bàyyee rek ñun lan lañuy doon mooy da ngeen di diglante lu baax di terente lu bon te gëm yàlla. li ma bëgg a wax mooy gëm yàlla googu diglante lu baax ak terente lu bon suñ ci nekkatul ndax ñun dinañu continuer di doon ngën gi xeet. kon gars yi nañuy diglante lu baax di terente lu bon bàyyi di xastante ak a weerante. su ngeen gisee seen mbokk nekk ci safaan woo leen ko ngeen tere ko wala woo leen ko ngeen digal ko mais sëriñ bi damay wax ni nit ñi léegi àgg nañ ci dañuy gis ni nga nekk ci safaan ñu bàyyi la ci biir di xaar rek nuñ la weeree. yàlla daf may natt ma nekk jëwkat may jëw jibi rek nga yëg ko saa nga woo ma ne ma sëriñ bi bàyyil jibi mi ngay jëw mais déedéet danga may enregistrer pour mën koo jox jibi. ñun suñu dañee ci diglante lu baax terente lu bon ñun fu ñu jëm. nit nag di nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba yowmal xiyaam nga perte du samay wax de. nit di nga bokk ci xeetu yonent bi laa la wax bés pénc nga perte yonent bi moo ko wax bi muy jàngale al muflis min ummati la wax dane ki perte ci sama xeet. man bés bi ma ko njëkkee jàng dama tiit ñu ne ko mooy kan mooy Mansour mi nga xam ne bi mu ñëwee àllaaxira peese nañu ay julleem lépp baax na ay kooram lépp baax na asakaam lépp baax na aji màkkam lépp baax na ñu koy waaj a fay ndekete Mansour dafa yàqoon deru diw dafa dóoroon diw dafa tuuroon deretu diw dafa yàqoon deru diw yàlla jël sa xéewal yooyu yëpp say julli say woor say asaka say aji màkk di ko jox jibi ba deseetoo dara nga defe ne fa ngay yem fekk ne am na keneen koo ameel àq yi ma wax fekk yow sa yiw jeex na nu yàlla yi def kooku ay bàkkaaram yàlla daf la koy jox nga ànd ak malaaka yi nag dem safara lan moo ko fi jar. kon mbokk yi moo tax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam xam dossier bi ni mu demee moo tax ci jeexitalu xutbaam bu njëkk mu ne ñu yéen samay saaba fajtahidu fil amri bil maaruf wa nahyi anil munkar. Baay Laay nee na yéen sama saaba yi dee leen diglante lu baax dee leen terente lu bon. ñii diglante lu baax di terente lu bon bés pénc naaj bi tartar bi duñ ko yëg ci keru aras la ñuy toog. waaye nag Baay Laay alayhi salaatu wasalaam du la sant liggéey mukk Ousseynou te du la jox matériel boo ko liggéeyee. diglante lu baax ay nit suñu bëggee diglante lu baax bëgg terente lu bon dafa am au préalable lu ñu war a séq moo tax Baay Laay ne wa taawanu koo dimbaliwul du ngeen diglante lu baax du ngeen terente lu bon du ngeen ko séq sax. ba ci sa doom bi nga jur Ibnu Jaañ nga mën koo dimbali maam libaas dimbaliwoo ko sa doom jooju pour nga digal ko dafay xaw a jafe du yomb mu xam ni yaa ko jur mi ngi ci jafe-jafe mën nga koo dimbaliwoo ko mu gis ni sa alal yaa ngi ciy def leneen kooku pour nga digal ko du yomb. moo tax Baay Laay ne dee leen dimbalante Baay Laay ne yërëmante leen koo yërëmul mënoo ko digal mënoo ko tere. Baay Laay ni muñalante leen koo dul muñal koy defanteel mënoo ko digal mënoo ko tere. Baay Laay ne jàmmante leen ki nga séqalul jàmm mënoo ko digal mënoo ko tere. Baay Laay ne laayante dee leen séq générosité dee leen laayante biir. suñu bëggee mbokk yi di diglante lu baax di terente lu bon
la